di leen fàttali xéewal yàlla yi nga xam ni yàgg nañu koo defal ndax ba mu bindee am lu mu bëgg ci noonu muy topp ko mu yebal ay góor yàlla yu ñëw ay yonent ñu ñëw nga ñu ko ci bëgg loolu rek doy na xéewal ba yonent yi demee mu yebal ay góor yàlla yu koy yeesal seegal bu nekk yàlla indi bu leen di fàttali la yonent yi doon wax te loolu bokk na ca ña ko doon def Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu te laata mu koy def yàlla daf koo nattu bala mu ko may maqaama yëpp koy may daf koo teg ay nattu te natt yooyu moo di ab téy bu ñu lee téeñal ba ñu la bala ñu laa dem moo tax mu jox ko karaama yu génne yoo xam ni ay borom xam-xam yu fekke dégg nañ ko ci moom mu ngi bokk na ci ñi ko nekk ni al alimul jarir Cheikh Moulay Aliou Bousso di doomi Alhaji Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu moom nag bu nekk ngay war naa wér ndax bi mu jàngee ba noppi di xale sëñ Mbacke la ko jox sëñ Touba mu yaroo ci kipaaram ba mu ko jëkkee fanaan la mu jëkkee yéen ci sëñ Touba mooy la mu ngi kër baayam mooy julleeg daan woor moo tax mu doxal sëriñ bi ni ko yaqumu layali raaki'an ba'da sawmihi yusalli imaman bil malaa fil masajidi laqad azzama rahmanu quddaamahu ma'an min an-naari ikraman li faqri amri loolu la sëñ bu lay wax sëriñ Tuubaa keroog kon wax na ni liggéey bi ko sëriñ bi nekk lee ci ne ne tax si dara bu yéeme kooku mu defoon buy daal yéeba ca la waxee woon ni wa bil yammi sallal atra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi ci digg meer moomee ci la sëriñ bi julli takkusaanam ga toog ca deram ba muy def ànd ak gaaw ga muy rokoo ko si jóot lii de karaama mënu koo weesu bu yàlla jox sëriñ bi zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil aziim yàlla am ngëneel te ku ko neex itam la koy jox te xam ngeen ni wàllu yoon yi jox gi mu leen di jox bi la ak karaama alxuraan nekk na ko yonent bi nekk na ko kon du jomb ku jàng alxuraan di nga ko teg karaama boo xam ne yàlla ko nekk ni ci soxna Maryama al-Batuul kullamaa daxala alayhaa Zakariyaa al-mihraaba wajada indahaa rizqan moom dañ koo tëj ci ndéeg dëkk fa kenn waaye saa bu ki ko fi tëj ñëwee fekk gurgu yi wër ko bu dee jamonoy nawet am na gurgu yu meññ yoo jamono yooya la koy fekk bu dee noor la yooya la koy fekk kon wax na ni itam bu ngeen seet ko asaabul kahf ñooñu duggoon ca Kuntima te nekk ba seen at yañ fa nekk ba génn leen ñu réer leneen fa sàmmoon karaama la te yonent bi wax na ni am na gaay yi yàlla yoo xam ni wallaahi bu ñu waatoon ci yàlla mi nangam dina am yàlla du leen sooyal seen waat googee dunduk Seexul Xadiim nag nee na daa fees dell ci ay karaama yu yéeme lii bokk na ca muy karaama gii ngeen di màggal karaama gii nga xam ne dañ ciy gise ni gëm yàllaa ngi ci wakkiilu ci yàllaa ngi ci bu nii misaal ku wakkiilu ak ku gëm yàlla kii la koo gi nga xam ni wax na taalibe yi ni leen na ngeen dëggu ci gëm yàlla na ngeen dëgëral gëm yàlla gi na ngeen jox seen bopp yàlla billahi aminu wa aslimu maa wa tuxsinu li wajhi baatin tamaa gëm leen yàlla te yëpp lu ci yàlla te rafetal doxin wax
loolu laa leen di dégg xasida gi ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ca la nekk da nga gis ni wakiilu wéri ak rafet bu mu ànd yàlla nee na loolu la adas bii di wane ki lay wane ak gëm yàlla ak wakiilu ak jamono bii nga xam ne yéen a koy màggal nee na xew-xew bi di am na lu mu wane na kenn ku sëriñ bi ci jox farata yi dara watina julli ak mboolem topp yi bu waxtu wa jotee dootul ànd ak sagoom loolu nag doon ciy jàngal war nañ cee jàng luy xam ni ak yi jure yi war a jox Sëriñ Tuuba mooy lu mu bëgg lu nekk mu nekk ca te julli nag da koo bëgg de bëgg julli mooy daal ngay julli fii bëgg julli mooy daal boo woppee julli Sëriñ Basiru Mbàkke ko nekk ni nee na am nay jamono dafa xaw a yëg ci yaramam bi bala dañ koy yëkkati ngeganaay waaye keroog ba mu demee ci jàkka ja fekk mu taxaw ne allahu akbar daf koo yéen ba def koo laaj li ko waaw kuñ doon yëkkati bi ne ba mënta jóg nu mu demee ci jàkka bi Sëriñ Tuubaa ni ko baatu allahu akbar bu ma ko déggee feebar daw yaram bii mënta daje mide ak allahu akbar kon nag sëriñ bi loolu ñu tegtale sëriñ bi wax na ni nanu sax ci njub ndax Sëriñ Tuubaa nee na al akbaru bi àndali ci xamani ayatu salaahi wal salaam nee na baax ak amee karaama mi ngi ci jub xoj ci ndigalu yàlla kooku rek la karaama nekk nee na julli ji mu julli ci géej gi nag war nañ cee teewlu xamee ci ni ku kël ci ndigalu yàlla ngi nii koo xam ne du ci am benn dégg-dégg rawatina julli daal foog na nee na andi na bii boo xam Sëriñ Tuubaa nee na ca man saxalatu salaatu anil asyaa intafa bi salaati wa bil asyaa nee na koo xam ni sa yitte julli moo tee nga def ko da nga jëriñ ci yitte joojee da nga jëriñ sa julli googee wa man saxalatu asyaa anil salaati lam yantafi bi salaati wala bil asyaa koo xam ni sa yitte moo dox diggante julli ngeen dox genn yitte gi du faju julli nga du faju looloo tax na nee na ma ngi leen fàttali di fàttali sama bopp ci xew-xew bii ngeen yeesalaat pas-pas yi te jéem a jàngal desoo yi nu am ci lii te mooy gëm yàlla nangul ko doon ay taalibe nekk royuwaay boo xam ni ku nu seen xam ni royuwaayu gëm yàlla ngee royuwaayu taalibe ngee royuwaayu istiqaama ngee borom jikko yi rafet ngee loolu la ñu sëriñ bi daan woo yàgg-yàgg te loolu it la ñuy fàttali jamono bu nekk xalifa bii fi nekk di Cheikh Mouhamadul Mountakha hafizahullahu wa ra'aahu wa ayyadahu yàlla na fi yàlla may te dëgëral ko te wattu ko ba mu ànd ak ñun liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey nee nga lii la leen Sëriñ Mountakha def